لا حول لنا ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام الله على النبي المصطفى وعلى آله وصحابته أهل الوفاء ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mbokk yi si yàlla day mbokk yi si Yàlla Muhammad, mbokk yi si Cheikh Ahmed Tidiane, mbokk yi si Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, ay mbokk yi seen wàccuwaay ci Mawlana Sang Barham Ndiaye. ñu ngi sant yàlla bu baax di julli seen tuwaay di leen nuyu si nuyu boobu nga xam ne mooy salaam. damay nuyu yàlla ak malaaka yi damay nuyu yonent yi damay nuyu ahlul janna. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sant yàlla bu baax si bokk bi ñu bokk si jamaa bi di ndokkeel képp kenn si ñun si xewal gu rëy googu mooy bokk si jamaa bi di jamaa Mawlana Sang Barham Ndiaye. ñu ngi ñaanal borom xadara bi yàlla yàggal ko fi. amiin wér bu baax a baax a baax. amiin yaa rabbi. waaye nag yàlla may ko xol bu sedd si jëmul zaahiram bi ak ñu woon baatinam. te xolam bu sedd mooy ñëpp tegu si siraatal mustaqim. kese la soxla. ñu ngi sant yàlla bi nga xamante ni yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu toogee saaba yi bis saaba yi toog ngeen na ko comme nit mënut a dem moom kenn. nit force mu am ñu mu àndal yow sang bi ñan moo gën ci ñi ñu toogaale ñu ne ko ay julasaa una xayru ñi ñuy toogat yow sang bi ku ci gën yonent Yàlla moo mën na leen bu ngeen demee bay ut toogaale mooy kànnandoor ut leen ñii ma leen di ko wax man dakarakum billahi ru'yatuhu boo xam ne boo ko tegee ba rek mu fàttali la yàlla. naka noonu wa zaada bi ilmikum mantiquhu boo xam ne heure bu waxee kàddum dana leen yokk xam-xam si yàlla. naka noonu wa raxabakum ila al axirati amaluhu boo xam ne jëfam doo ko gis mukk muy wuuteeg sunna heure bu jëfee rek da lay tegtal yàlla. kooku nag ku mel noonu yonent Yàlla moom ma joxoon gaa yi ñun am nañ ko alhamdulilah. ñett yooyu yëpp nag boo koy déglu boo déglu xadis bi da nga yaakaar ne ñu bëri la waaye ba mu ne man dem nga ne ñoo xam ne waaye li laa wan ne la kenn la def ne man dakarakum billahi ru'yatuhu kooku ru'yatuhum loolu dañ si déggee ne kon kenn la. encore wa zaada fi ilmikum mantiquhu waxul mantiquhum wa raxabakum ila al axirati amaluhu ba amaluhum kooku nag di jaamu yàlla boobu moom la Cheikhu Tidiane yi doon junji ci wax boo xam ne
Cheikhul Akbar bi ma Rabi Haatimi waxoon na ko mooy ida safa laka min zamanika waahidun fa huwa kooku almuraadu waaye na faxes bi zaaka alwaahid wala boog waaye na zaaka alwaahid tijaan yi dafa bind si jaaru maani te lu mu dëggalut du ko bind bu ko bindee rek mel na ni ma ko wax donte ñun xam neen fu mu jógee nee na isa safa laka ndem sell na ñeel la zamanika sa jamono waahidun kenn kott koo xam ne mooy taxaw di leeral lu kenn waxu fa huwa kooku waa jooju almuraadu moom leen namm sa am kooku mooy jëmmi xadara yàlla bi te mooy muraad bi nga xam ne moom la ñëpp jublu murid yi jublu yàlla yëpp kooku la jublu mu ne waaye na zaakal waahidu ana kooku rek kenn maanaam koo fi mën a tëj rek dana xam ñu nangu xam ñu bañ te yàlla si boppam ndey bi léegi sax am na ñu gëm am na ñu wétti di doon ci yàlla Muhammad bul toog mukk ba jàpp na ñëpp dëggal nañ am na ñu wétti Cheikhu Tijaani noonu bàyyi si noonu waaye daay man am na kenn koo xam ne alam bi lu muy bëri moom rek la yàlla na mu si am moom la waxaat walaysa ala llahi bi mustankirin an yajma al alama fi waahid du njombe si yàlla jël alam yëpp ndaxañ ko si kenn xam nga léeg-léeg nit day demee si xelam naan man loolu sentir ma ko yëguma ko yow li nga yëgul bëri na yow li nga yëgul ak a bëri am na koo xam ne gëmul dara si yàlla nee na fa yàlla amut ndax tere na koy lekk tere na koy naan yow jàll moom yaa xamante ni moom mooy ruu kaw ni xam ne ku génn ci yow nga wàcc am na koo xam ne man jéem na jël jaa si rey te yow jàll moom ku ko jéem a rey sama bu ngay rek te yow jàll moom man ku dëgg ci yow nga yàq waaye am na koo xam ne sentirul na yow jàll moom moo yor loo ndax tere na koy dund mu ngir dund waaye dundut mu ngir dund waaye dundut baa ngi fi feeñee fii naan ayaan naa ko xalu la wax fu wa ilaa taraw ni dëhra tabda barada ama wax jooju yéen nit ñi jóg leen xañtu ñu yoon Yàlla Muhammad yow yaay kan yow bay forcé nit ñi su ngeen ko deful da ngeen ma gis ma dëj ci yéen sa yaay nee na day war a laaj bàyyi yow yaay kan ba boo dëjee si ñu moo ñii dara loolu ku xamul bàyyi dafa mel ni Sanga Ndiaye lay dimbale waaye mu ngi denc beneen boo xam ne bu ñëwee rek nga dee lu tax bàyyi wax loolu Sanga Ndiaye da ngay jëli fi bàyyi daal ak xasam bi muy tuuri ala Cheikha xoolal waat naa si tuuri Siina bàyyi loolu wax di waat si tuuri Siina ak lan mooy tuuri Siina te tuuru boobu ñu ne yàlla ba mu ko feeñee doj ko dafa mokk wala maa tajallaa rabbuhu lil jabali ja'alahu doj boobu bàyyi ñëw na ne leen déedéet wa du ka tuuri sama Ismaïlaani sama doj bi moo mokk Sanga Ndiaye yaa ngi lay jàngale ne doj bi mooy sa am ji doj mooy amul jàng loolu lay jàngale ba yàlla na law anzalnaa haazal qur'aana alaa lara'aytahu xaashi'an mutasaddi'an min xashyatillah kon nit moo rëy te nit ñi mënu koo jëlee nit yàlla dana ko lépp ko ci dëkk di ko def kër yow Yàlla moom def na kër nit mooy laa tadxulul malaa'ikatu baytan fiihi kalbun wala suura malaayka yi duñ dugg ci kër bu am xaj wala estati gars yi nag ñu ne déedéet loolu mooy photo loolu dem leen ba xam ne mënatuñ ci mucc moo tax léegi ñu delluwaat si estati yi ndaxte ñoom ñëpp am nañ ay carte d'identité te seen identité seen passeport yi am na photo te ñoom ñëpp ñu yore portable tey di photo wu kon léegi bàyyi leen boobu ñu ko dem léegi si estati kon kër bu am xaj malaaka du ko dugg waay Sanga Ndiaye Sanga Ndiaye xam nga ñun man damay doon yàlla ma ne nit ñi est-ce que seen bëgg yàlla bi dëgg la ndax am na loo xam ne man dama gëm ne benn rek benn leeral ci yàlla nga tënku ko ci benn ñaan waay benn moom doy na benn bi doy na benn
ñu ne non yaani li mu namm ci malaaka yi yaani mooy malaaka yi yërmande sanga jaay ne mucc ko leen sanga jaay ne malaaka yi yërmande yi ñuy sëñ la wërsëg du dëgg tey ñi gën a am xaalis boo leen fekk ñu ngi amee xaj léegi nag ñooñu gannaaw boobu comme ñoom malaaka yi yërmande mooy sëñ la wërsëg te ñoom am ne ñi ngi am xaj di am xéwal loolu noo koy def kon sañ na ma xam Ndiaye ngeen luy kër li leen soxla luy malaaka yi luy xaj malaaka lan la mu ne bul tiim mooy maa lacca bi la ñeel dama tey ñu bëri dem nañ ba yegg si yàlla ne xam nañ yàlla way réeré malaaka sadakta te xam yàlla réeré malaaka xama ko yàlla boo leen aarif da ngay fekk malaaka yi ñu ngi lay sujjóotal di la lëkk ndaxte Cheikh yàlla ne inna fi haqiqati kulli aarifin al ihada naka nekk ni fi dëkk bépp aarif al ihaatata dafa war a ndar képp bi jamial malaykati mboolem malaaka yi Cheikh yàlla nee na aarif bu dee wér na da ngeen war a gis sa bopp sanga jaane yàlla ko wax ni ne la dina xaaroo su mas te dina seen alimul malaayika kon ñu wax ne suñu borom moo yàlla topp ñu jub istiqaama bi ban istiqaama la istiqaama bi moom la waaye ñu ñëwoon Cheikh yàlla ko yaa sa yow damin lil istiqaama ay yow Cheikh yàlla war na ma istiqaama mu ne wa man yuridul istiqaama bi hada zaman kaman yuridu an yabniya turaban ila sama ku bëgg istiqaama sama jamono ji da nga mel ni ku bëgg a tabax iseel jëm asamaan istiqaama boobu bokk nag istiqaama wilaya bi yàlla waxoon Allah istiqaama wala kon istiqaama bi ban la mooy bi baanan wa haqiqatul istiqaama al baqaaw baanal lii xam nga ne kenn mënu ko amee wilaya doo ko amee kon malaaka lan la bàyyi ne sànga yaa yaa wax dëgg wal malaa'ikatul muqarrabuuna taraahum bin nisb bàyyi ne la malaa'ikatul muqarrabuuna yi boo nisabee gis leen kon aarif dëgg malaaka war na doon problème ci moom léegi nag luy kër xaj bi lan la sànga yaa la yow nit ki yaay kër gi waaye malaaka yi agaar xaj bi mooy sa naf suqal kii bi est-ce que dinañ doon wujju dina dégg dégg la sam ko sa bopp jàpp naa yaa ngi fi da doo tos ñu ne loolu bis bu malaaka yi ne cërib aara wujjoon ba xaj ba dee na est-ce que ba daanu na malaaka yi doo ko wàcc Jibril bu wàccee rek nga gis ko Mikaayil bu wàcc nga gis ko muy Israafil bu wàccee nga gis ko muy Israayil bu wàccee nga gis ko muy naka noonu kon doj yow la waaye dëkk yi itam yow yàlla dana waxee si beneen wax bi nag mu ne innal muluuka izaa daxaluu qaryatan afsaduuhaa wa ja'aluu a'izzata ahlihaa azilla yàlla ne wa kazaalika yaf'aluun xool nga ne loolu Balqiisa ko waxoon waaye wa kazaalika yaf'aluun ki ko kase nu kàll yàlla ko ne innal muluuka naka buur yi izaa daxaluu qaryatan buñ duggee si dëkk afsaduuhaa dañuy yàq dëkk ba wa ja'aluu dañuy def a'izzata ahlihaa da gënoon a tedd sa ñoom dëkk ba asil la mu gën a ñi gënoon a tedd ñooy toox yàlla nañ ne wa kazaalika naka noonu yaf'aluun dinañ koy defee léegi nag ñun ñii kenn ku nekk boo fayoon buuru réew mi dem sa dëkk ndax nga mën a ñaxtu sa problème ñu fajal ko kon lan moo tax buur yi yàlla ne buñ duggee si dëkk dañ ko yàq kon buur yi ñam ak yàqu boobu ñu ko yàq ban yàq la yàqu boobu ñu ko yàq day niroog yàq nga xudaar yàqoon gaal ga te yàqu googu égal nafar te loolu moo waral yére bu bees boo ko yóbbee si téer bi da koy yàq da koy daggati dagg ba mu koy dagg nag mu ngi mel ni nga jël sa jama sa benn bant bu baax yóbbu ko ministre da koy yàq bu ko yàqee fu mu mujj day gën a baax
Sénégal xaqaay buñ duggee si dëkk sa wuñu gi taxaw na am sa duwa dañ koy yàq dañ lay effacé wa jaxaloo léegi def ay sa area yaa fi nekkoon sampu sa anaan yeegi maay diw maay doomi diw maay nangam bés bu bii bi wàccee rek nga xam ne du dëgg dañ koy def mu nekk lu gën a torop nga xam ne amoo sa baay amul sa yaay amul dara am loolu yàlla na wa kasaalika naf'aluhum yaf'aluuna lañ koy defee moo tax